jublu na ma fegal ay noon yi kenn duma mënal dara bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi kenn mënta dox sama digganteeg noon yi ndax yàlla dafa wax ci alquran ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi nee na bi mu ko waxee loolu nag xolam daal di sedd yëf ya leer ci moom mu daal di delluwaat waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dacufa an xaali fala yadcuf an sunnati yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir fàggu mooy sama sunna ku mënta dund sama mbirit bul lottu ci dund sama sunna waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund na sunnaam ndax li muy wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xaside guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni leen xaside gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ni dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam wax ma ni ma doxal bul ragal lor xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar mooy sant naa yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit loolu kon ab dars la ci tawxiid bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale ak borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man di jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina muy tudd naa seetlu yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej tudd naa seetlu yàlla mi nga xam ni moo ma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari tudd naa seetlu yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ kon sabal yooyu la sëriñ bi sabal ci biir gaal gi ci biir saxaar googu njëkk timis tuuti lañu àgg Ndar ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi ak weeru gàmmu ba gàmmu woy waaj a jeex sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi ne ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar kilifa Ndar gi buuru Ndar gouverneuru Ndar teyit commandant bi nekkoon Louga it dawul wax ci man lu baax du ko ci def te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor daal di wax ni kooki gannaaw yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom loolu yi moo sabab génn gi daal ni sax ginnaaw yàlla loolu yi moo tax ma yàgg Ndar lool wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom ndax ñii dañ naan nañ ko
téye fii fi Ndar am ñeneen ñu ne fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku nit ñu koy siyaare si am ñu naan kii dañ ko war a rey waaye ñu ne déedéet rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey am ñu ni dañ ko war a tumuraankeel loolu nag mooy loolu rek ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko ndax dañ ko tuumaal ni moo Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français bëgg a taxawal lu mel ni état islamique waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikkar di nattalee di waxtu yu julli yi saa bu jotee mu dem julli ji nga xam ne diirub tribunal bi dara du ko raw ci wenn waxtu du ko raw jamono bu ne mi ngi jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du siggi it xool leen te du tontonteeg ñoom it tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon digganteem ak borom doole wala ku néew doole mooy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu yàlla saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq mu gën a sori xuus ci mbir yooyu ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam bu boobaa dëgg danañ ko xam caaxaan it bu boobaa dina leer am na ci rambaaj yi toogoon ci jataay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko te tiital yi ñu koy tiitalit yeggu ko itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko jeex tàkk ci yàlla kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi ni leen kii faalewu leen respecté wu leen tegu leen fenn ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen continuer di def li mu doon def wax nañu ne bi ñu jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw ku xool ku am xalaat xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu ci borom dafa jax tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom te ngeen ko bàyyi mu dem waaye rambaaj boobee wax ni déedéet koo xam ni dafa ñeme faalewut dara jataay bi mu woyofal ko lépp mu ñàkkal ko solo kenn warut a jëflante ak moom nenn nudul rey ko mbaa ñu sànki ko sànk gu tépparle ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor rek ko kàddu gee kee wax ni kii nitu yàlla waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin te Merlin boobu moo doonoon directeuru mbiri politique yépp ci jamono boobu moo doon directeuru jataay bi moo doon directeuru li aju ci wàllu politique jamono boobu léegi nag mu daal di génnee ab àtte moom Merlin àtte bi mi ngi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci 1895 mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yu mu jàpp ni moo yell ci ñu teg ko waaw loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon buñ dajalooti fenn nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee seen dëkki cosaan yooyee ku ci bëgg a génn na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention waaye mun leen bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek booba xam na lam nekk foofu la wooloo
taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé won ko njëlbeenu xasida gi won ko xasida gi asiru mahal abrari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar noonu yii nag dañuy jàpp ne ab périsonnier buñ jàpp laa xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk moo tax gannaaw bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak nangam Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi jooy ci jooy yu tar xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusóori xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru mooy samay kër wéet na sama waa kër tasaaroo nañ te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma ci la mottulee woy bu mu tàmb asma wala badar yi mu tàmbali woon ba mu tàmbali woon ca kokki foofu la ko mottulee foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muqaddama fi salaati ala nabi sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggeenu sama diggante sama borom ndax loolu yarub suñu borom la wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut ginnaaw bu àtte bi jàllee sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi jógee ci commandant ci gouverneur bi bisu alxames di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rabiul awwal mu dugg ci train bi dem Ndakaaru wax na ni Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox bis boobu sëriñ bi dafa wooroon noonu la ko sëriñ Mouhamadou Amine nettalee sëriñ bi nee na ñu dugal ko ci ak kër mu tàmbulee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah ndax dafa lëndëm tëriis tàng lool ba noppi xeeñ waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba mu wàcc ci moom jóge ci yàlla moo xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii ginnaaw fii la yam rek sant ci war sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu baqara ak ali imran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla leeral ab dënnam mu dal xelam dal ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ala bi dhikrillahi tatma innul qulub nee na sama guddi tey ci yàlla sëriñ bi mi ngi wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal ci lay wax bayit yi nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi neen saa bu ma fàttali ko panaan moom yi fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi sama bakkan li mu may woo jëmi mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad sëriñ Mouhamadou Amine mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gënoon a taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bayit woowi fa mujj nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam lu ñuy def ci mbiram bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam dina am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ca sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel na génn moom itam nañ ko yóbbu nee na xalaat boobu ñu dëppoo ak moom mu doon tiis wu bàyyeekoo ci yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ni lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasiira bi mooy xaj na benn muy Maayomba
mu am fa ab diir di ma nëbbutu nee na ngir ragal ak am kersa waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii na nga ko moytoo def lu ko naqari ndax lii ma dalkat moom mii moo ma ko teg ni ko fexeel ba su digganteeg moom bul ci doxale dara lu dul li nga ko war a jox li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga di ko jox nee na loolu sabab na commandant boobu yi ñu ma boole loon foofu ci ca dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbati ko doon ak jàppandi nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon yàlla seralewaat ko ci moom lañ ko delloowaat fa mu jóge woon ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay googu lañu wax ni benn bambara moo ko fa njabar mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu noonu nag la yàllay terale ay wàlli yoom ci di yëkkati ay soppeem waaye noonu it lay terale ay wàlli yoom ci toroxal seeni noonu ak delloo leen suuf delloo leen gannaaw sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabihu saani jëm ca gaal ga wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw ngoo xam ne ci dañuy jaar pour dem ci gaal gu mag loolu mooy looco sëriñ bi naan bi ma àggee ca gaal ga waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ni sama borom man mii la àndal sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibadi xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu is kaana lii wa huwa du madat sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy mbooloo moom ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk sëriñ bi nee na gaal googi yenn na fa bëccëgub lëmm ak guddi yenn na fa fanaan fa ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxee bayit yi allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bilfia nee na gaal gi mi ngi fees dell waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi mooy dañ caa yendu fanaan ci wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmmu juñu nattu wa waddaa al muridu summa rajaa nee na foofu la taalibe boobu tàggu dal di dellu ilal jazirati bi qalbin wajia delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag waaye nee na murid boobu yi sëñ Mat Lamin nee na murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu sëriñ bi naan biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg ko laabiire di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi indi bu jógee Europe boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko dañu laa tuumaal dañu laa tooñ mën naa mu delloo la ca sa kër ak sa njaboot sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo ma jël daaji ak xalima gi waaye ba ma demee ba bëgg a bind bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom mooy ilham loolu dafa bari loolu lu mu ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax da ngay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef ni yow bàyyi ma fi nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool ma ne ko dee loolu jaru ko ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far ci la wax bayit yi wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila
muy xasida giñ tënkee wa ufawwidu amri ila llahi inna allaha basirun bil ibad. xasida googu nag suñ baa ngi ko tàmbalee ci wajjahtu xattiya ila al maliki lil ardi was samai wal muluki. sëriñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googi te booba nattu bi ma am fitna yi ku ñu nattu ku ne yées na sama nattu ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot jóge ci samay mbokk jóge ci génne ci samay kër. nee na bi ma nekkee ci gaal gi waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxel boo xam ne commandant bee ko yónnee gouverneur bee ko yónnee dafa daal di mel ni ku mer mu tar. nee na boobu man maa ngi wax jub mu daal di joxe ndigal ci ni ñu ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg ginnaaw bu ñu ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama fa mel ni ab néew ngir xat. wax na ni néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal mu départ. sëriñ bi nee na kenn ku ne ci ñoom di ñëw di saboote di reetaan di dem ba aw nag ñu mel ni ko toñal ci am mbedd su sew aw nag war di jëm si ci moom ñoom ñëpp ñuy xool kenn ku ne jàpp ne dana def ci man lu ñaaw waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll kenn xamul ba fi ñu toll xamee sul ci moom dara. sëñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. nee na borom gaal gi dikkal ma ci tàggatu sunu borom ni ma yow dañu laa tooñ daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagage yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab benn waxambaane tubaab mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal ni ko taalibe yi liggéeyal tubaab ba futti ku ñëw di ko liggéeyal noonu. sëriñ bi nee bi nee ba àgg Conakry am na benn waay bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex takk te du bàyyi lu ñaaw mukk. boobu maa ngi yor alxuraan mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama diggante ak moom. lam jëkk a jàng ca téere bi ba mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. noonu la jànge ba àgg ci walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. sëriñ bi nee ma xam ni li jëkk ci aay yépp ci kawam la dal moom képp mujjug aay it man mi maa ko man képp. nee na mu bokkoon ñi may saboote di ma weddi. gannaaw bu jotaay boobu jàllee nag nee na la benn salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi nuyu ko yëkkati addiye am solo jox ko ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëme la Gabon loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la bëgg nga ñaanal ma yàlla te dénk ma. sëriñ bi nee na ci jëmmu jooju ci laa dégg turu Gabon ci laa xamee fañ ma jëme. nee na ma ñaanal ko yàlla ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it ma ne ko xamal ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul yàlla. xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. nee na ma firil ko ci wax ji bayit yii laa ko defal firile ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuru wal baraya fi zaman fa laysa daa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayiduna
muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yahtawi gayra nadam yabu bin naari wa zallatil xadam. nee na mu sant yàlla daal di delluwaat ca dun ba. sëriñ bi nee na ma ni ko képp ku jóg jëm fudul ci yàlla mi nga xam ni moom mbir yépp ci loxoom la nekk, mbindeef yépp it moo leen moom, ku jóg jëm fenn fudul ci yàlla moom di fa nga jëm amut njariñ te sa bakkanit yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntub safara. waaye ku jóg jëm ci yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, lu dul ak rëccu doo ko am te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisu ndëggu. kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutewul ci yàlla doo ko am, kuy wut dara ci yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am. te ñaar yooyu yépp nag lu ci ne safara képp lañ la ci faye, muy wut lu dul yàlla ak wut yàlla jaare ko ci fudul sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna, taxawaayam ci xeñtu sunna si yonente bi, taxawaayam ci bañ biddaa, taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ma boroom dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam, ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet ak bi muy wettaliku, ci biir fi mu dëkk ak bu tukkee. waajoo ji nga xam ni moo abboon téere bi yam ci aaya yooyu ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan su martaxal naa fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min annasraani wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa bacdahu laaqal bala summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu dhul jazira. nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ni yàlla may na ma fa xéewal, waaye foofee ci dun ba fa daa dajeeg koo xam ni day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasraani, waaye yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn déng-déng ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba. sëñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Conakry, daa yéegee Conakry te xamut ni maa ngi ci bañ jege garam ba sax nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk, nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw. sëriñ bi nee na ma xool ko mu ne ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàppalu la, moo la jàpp mu la andi fii ngir li la si taalibe yi di fonk ak di la koppal ak nangam. sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax di ma sabote la gaal gi sab gu xumb te mooy klaxonné mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat, waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer mu wàcc foofee bokk ci ña fa war a wàcc. loolu la sëriñ bi wax ci bayit yi ni hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri azhaba anillahu fi karam basa qablu mubarisi wa anni xal basa. loolu sëñ bi wax naan sama hadiya sell na ca Conakry, di wax ne yàlla seetale na ma ca Conakry ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw, di wax ne yàlla ca garam basa ca la ma sorile ka doon léewtoog man mu daal di dem. hadiya jooju ma wax it sëriñ Madu Lamin nee na dégtal gam dégtal waaje maanaam laa ilaha illallahu la ci jubluwaaye jubluwut hadiya ji ko alal ji ko waaj jox, loolu mooy hadiyati safat. daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa mu wax ci karaama bu yéeme bu xam ne yàlla da ko koo terele, ndax nee na damaa génne benn biteelu misk bëggoon cee wis sama yére bëgg cee wis téere yi ma yor. nee na ñu ilham ma ni ma sànni ko ci géej gi, nee na ma sànni biteel bi te déng-déngiwu ma. nee na bi gaal gi teeree mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam dañ maa dégg ñëw di ma nuyu si, kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo wala boog ñu ëpp ci ñoom ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. loolu la ci sëñ bi wax ne daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna anit tasaawumi.